Non, man. Flop, c'est dommage, là. Madame, dama wad. Mais vraiment. Xam nga man dama yakaron ni sax ay nit lay andal ci sama aduna. Mais ma ngi so gëm ni man ay con yu dof lay andal. Man aw may xarit nak te man ay con la am. Mais yeen boy. Ba ngay wax kete. Ma yakar ni sax kétal suñu bop lañuy def. Yow jomono ni mu taré. Yow suñu neeg bu bon bé éponse bu ba sax amuñu ko. Yow ñaata wër lañu yoral waji juroomi témer lañuy fay par wër. Ñu ko yoral ñetti wër muy 7500. Ba ñu ñoo fi dañoo dox. Benen bi moy xam nga luma leen di bëgg expliquer. Boy Yalla doful dé. Yalla doful. Yalla lepp luma jox nit rek Yalla ko mérito parce que ya ko liggéey motax. Boy Yalla tay xaratul bala 5 di fay le premier pile lay juk. Dugg ci galé yi. Galé bu ci nek na ngi joxal li nga mom. Mais ñom liñu mom rek la leen Yalla jox. Ku def lu bax am lu bax ku def lu bon Yalla jox la lu xassaw xunu di nga as dama bëgg nga fota ci xel bu bax nga defraat ci xel bu bax gis nga bo amé fo fanan ta amo loy lek sa fanan amu sa fanan amu ben sens di nga sa bu deful dara du taxaw te gis nga yow bu dé yow yow rek ma xamni solution du am ndax yow soxalat rafetul boy jëmala changer Ah, attends, dafa nañ jëmala changer parce que ni ngay doxale ni jëmul kër pour yow yaangi ci kaw mais ko ci kaw da yaangi ci souf ñu ma wax ak mom sa dama koy couper ndax li ngay wax dafa am waxal on va dire xawma lañuy wax waxal dama bëgg nga xam ben affaire wa di nga dund bu sotéwul lu neex am na ci dama bëgg jëma jël sa xel bi dugg ci laboratoire raxasat sa xel bi bu baaxa baaxa baax bo ñun say morom lañ après lan say morom lañ après mais dama bëgg xel bi ñu am nga jëm ak conscience nonu yow gis nga tubab bi bo gisé mu créer carte mémoire ci nit ñi la dugg nat suñu xel xamni dañu akon taxel sans giga nak ak 128 mënu ñu and man lama leen rawé da bari man nak sumay waxtaan wala may tog ak damay tog ak ki nga xamni mat na sekk mom nit la boy man dundu go soxtay go lu nek xagna ci xaju ci yoy man zama fu man sama dundu gëna soti ci katuna yalla man duma dé duma lago duma gumba mukk ci aduna ni ma mel ne santiyan yalla ngox sax ñu la ko ñaa da non la moy non la moy la mat dog neena ko ñaa ci yam dé eh nga billahi wala de bi départ nga koy ni manké moti fa ngeen dimu judé la ñi manké moti nga koy lé mo ni be andra ni mo ye mo mu yalla mu so bi ada ñi to ne lu ko xamanteni man ki ko xamanteni du julli du wo du dem jak nas man koku waye yene nga julli yene nga wor yene nga nat azaka defuma ci ben wor ak julle nat azaka sak moru kor la yamale moy man sama dundu dama koy dundini ha suma dewe après bon lo yalla def baxna man sama fu yen boy du wor du julli do xam jak gi fum feto koku man na jaar na ma jaar ni nas xam nga yama sonal ibra ah man day waruna ci jamono bi ni ndax borom barke yi dimbilet ñu ñi nga xamanteni ni dañ leena tane ibra so gennul legi ci mbedd mi di nga gis ku taxaw talal ay loxo di wax fi sabilillah nga xol ko ay ciirum dara du ci manki waye ñakluum sutulo def ci geminam mo waral mu taxaw di ñolwa wa borom barke isko jotul ngir mu gettu ci ginnaw dimbali ñi nga xamanteni ni dañ leena tane da ngay xol ku ci melni assumi nek ci koñ bi silmax la di xalé bu ndaw nak waaw xolal rakam ji ngay handicapé la mënulul dara bopam way jambar ju mag lañ nekkal muy seen yaay gatché ngala mom donte yalla tek na natou bi muy tek ay njabotam mom sa bu yewu mo ngi gaddu tamem teye sako dugg ci mbedd yi fep fo xamne dañ fa soti won beton ba tibat ko mu sukku fa ci naaj bu tang di lay su pare dem jaay ko ngir lu mu jox ay njabotam ni sutur la ci ibra julli di dañu wara delo sen xel ci yalla bu yalla yalla joxe astu gersul ki nga xamne ya ko tane nga dimbali ko waye defatu man day
wax deug yalla dama ci am luma metti lol motax sa suma toge ak yow rek ci lol lay waxtane jamono metti nañ do Ibrahim sama sawara togo ko yeb li ngay xalat ci rew mi bo ci amone ñent ba juroomi morom lu bari dana wañe ci nakkat ci deug li nga wax deug la te moone ñi la fi rombu ñep reuy kala guddu krus jang alquran te duñ ko jëfé mukk li moy problème rew mi waye Ibrahim li nga ci wax deug la nita ngi tok di lek bamou dess mu touri ñam mbam mbamu ci mu neub te amna ño xamne bu nu xeye bu nu lekke ben yonti bes du ñaan waye Ibrahim li ngay wax de bu ko noppé bu mukk ah en tout cas de julit bu nek war nga bayyi sa xel ni bis dina ñew ñi yew say tank bu mu deug yew sa lox yit bamu deugar gas pax bamu xot ñu dal di la ci tabil te bis bob ah dina metti lolou ndax suñu borom dina jakarlo ak yow laaj la limu la denkon ndax dal nga ci jappale say morom julit ibra jotna sekk donte mënu ñoo warum reew waye suñu gox bi nga xamne fi lañuy yew ñu dal di leni dimbali ci suñu lamine ak ci suñu pos barile bayi ko gannaaw bu yalla amna fayte yena ko jago mangi sakku sara gir yalla bu ay newle newle bayi ko gannaaw soxna ya xamni nga bëgg yalla la ko yalla defal yalla la yalla fay mangi sakku sara gir yalla bu ay newle newle bayi ko gannaaw me boy yakarna ya may gëna xam ya may gëna min quoi dundu kasso manam xaw nga man yalla man musuma dugu kasso boy man xawmo luy riir ci kasso yi mais deg rek la ci am ginaaw yow dem nga duggu te de 10 ans ferme genn yakarna yow ken waru la gëna xam lu nekk ci kasso yi n'est ce pas xam nga la bëgg nga wax manam dundu kasso yi quoi manam tarna wala neexna parce que demay gis am nga yo xam buñu gënné non boy dañuy dundu xapi mais boy num démé nonu genn nga bir jël lo xalat ci lu metti lu ne amna lo bayyi bay li ngay wax wallahi avant djel bi gan buñ lay atel jiss bi lu ko neex lay wax lu mu sentir mom lay def imagine toi ki am problème bu ñak fayda djel ko duggu ko ci bi djel bi 10 ans ni 15 ans 15 ans bo ko genn ci ati jambar lan mo fay dess dara bu lol weso ñu jël duggal ci bir gil bi ñu dugulé ci bil gil bi façon métital bu né ñu jël ko téko sa kaw façon nakar bu né ñu jël ko téko sa kaw né nek ci bir am fa kenn problème bu ndaw ñu jël lo yoblé ci ginnaw durlu durlu méti bu liggéey lool ma ngay bëgg dé tamam ya ko mom tra bo forcé jël lo dugulal la ci bi dal léni paqueté ay paquetas ngeen ni teudé fi më paquetas ta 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 ñu gi chambre bu ndaw ñu jël ci dugul ci chambre bi ay 100 personnes ci bil sambour bu ndaw boy gis nga dafa jot ñu defaraat suñu dekk boy kudul jur do yeureum ku amul do mëno yeureum do am yirmandé mais boy on dit la vérité xamu ñu la mo ñu sonal manam suñu police yi ngay gis ak suñu pénitentiaire yi ngay gis xolal amuñu dom amuñu jabar motax amuñu xolu yirmandé boy dañuy waxtaan dafa jot attaquat yi ñu xolal seen bop xam li ñuy doxal moy lan yalla moy atté kat bu mag bi té kenn ku ci nek war nga xamni bëss dina ñëw nga jakarlo ak mom té su boba wat na ko ci yalla yuuko dina juk fuñ ko foggé wul né dëgg la ñun ñoo japp né amnañ doolé mais kenn amul doolé ku dul Allahu sunu borom lool wax lu né bëss dana jot nga taxaw waxat ko